ami site internet suñu live tv li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek arrestation bi nga xamante ne nag def nañ ko kii di Ousmane Sonko ancien magistrat bi di wóy ci turu Alioune Ndoye nag daal dina ci yëkkati ay kàddu moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di procureur bi nga xamante ne moom moo topp ci cour bu répression d'enrichissement bu CREI yi nag nekk secrétaire général bu parti bi di justice nag en même temps nag nekk ki nga xamante ne nag ab démocratie développement la ànd doxal dëgg moom nag la mu daal di xam ne rek ma nga apporter soutien kii di Ousmane Sonko ginnaaw épreuve bi nga xamante ne nag moo ko daal di dar ñu daal di koy jàpp de façon injustice moom nag la mu daal di xam ne rek moo di rek Macky Sall moom kenn xamul rek lu muy niru ci ab communiqué boo xamante ne rek yëkkati ne ay kàddu kii di Aliou Ndao nekk secrétaire général bu parti de la justice la démocratie et le développement PJD te ànd doxal dëgg moom nag ma ngay rek naqarlu bu baax nag jamono ji nag ma ngay naqarlu bu baax nag nañuy bundu xataale ñenn ci ndaw politique yi wante nag li nga xamante ne rek moom daal dina koy yëkkati moo di kii di Macky Sall ak régime am rek war nañu xoolaat bu baax seen entourage ba tey rek ana lu mu daal di xam le waat rek moom Alioune Ndoye moo di ne benn mbir mi nga xamante ne nag am na jàpp nañ rek ab incident mineur la boo xamante ne rek waroon nañ koo résoudre bu yàgg te fàtte ko waaye waroon na nag tax rek ñu koy yóbbu fi nga xamante ne moom mooy ca mbaxana doone benn lu nu mel nag day wane ne rek kii daal ab wujjeem dong la te moom kuy sang sa wujju daanaka daal doo bëgg mu set moom nag la mu daal di xam ne ci boobulee occasion mooy kii di Macky Sall ak nguuram rek war nañoo saytuwaat bu baax nag nañuy doxalee ak cas yi nga xamante ne ñu ngi koy def ba tey rek kii di Aliou Ndao nag ma ngay naqarlu nag mbir mu nu mel moom nag la mu daal di xam ne rek moo di stratégie bi nga xam ne nag moom la nguuru Macky Sall jël di ko ndëgg sërëx ñenn ci ñooñu politique yi rek doon na mbir moo xamante ne rek mbir mu doy waar la te lim def nag waaye nag clairement que ne moom mii di Macky Sall rek dafa pare rek pour empêcher kii di Ousmane Sonko mu bokk ci jongante élection présidentielle yi ñu doon ba tax na nag mu yëkkati ay kàddoom rek di ko jagleel moom nag la mu daal di xam ne rek moo di ne kii di Macky Sall nag dafa daal di calculer mbir mu nu mel moo tax rek muy fexe rek di éliminer ñenn ñi ci course politique yi waaye nag situation bu nu mel du leen tax a bàyyi benn yoon ndax li nga xamante ne nag moom mooy démocratie fii lañ ko fekk fii lañ ko bàyyi te nag duñ nangu kenn rek di ko mettre en danger moom nga xamante ne moom mooy Aliou Ndao moom nag yëkkati na ay kàddu daal di xam ne loolu def na ab appel nag jaarale ko ci comité national ak international bi ñu gën a vigilant gën a am fula rek gën a takkuwaat ba dëgër rek ba démocratie nag delluwaat ci biir réew mi jërë ngeen jëf ci teewle bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngi amaa yeneen info